ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñu rek seenug ragal mu ngi ci ragal safara ngir ragal bàkkaar yi ñu def waaye ñi xam yàlla dëgg ñoom seenug ragal mu ngi ci la suñu borom bind ca àlluwa ja te xamuñu lu mu doon te du ko far mukk xamuñu seen i texe la xamuñu seen texe di la loolu moo tax lu ñu jaamu yàlla seen xol du dal mukk ragal gi ñu ragal yàlla xam gi ñu xam yàlla tax ndax sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jaam dana nekk ci lu naqari yàlla ba lu tolloog fu ñuy rattee naaga maanaam gëléem rek moo dox digganteem ak dee maanaam fi nga tëyee ci batt bi nga xëcc ko ba soow mi naan cer bala ngaa yëkkatiwaat sa loxo di tëyewaat ca kaw diggante boobu rek dox digganteem ak dee mu jaar yoonu àjjana wala safaan ba mu nekk ci lu neex yàlla ba diggante bu gàtte noonu rek nga xam ne noo ak nokki rek la diggante ñaari noo dox digganteem ak dee mu bokk ci yoonu safara loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ba noppi misaal ko ci nit loolu lépp xam le ne jaam féeg rooma ngi dem ak dikk warula jàpp ne mucc na dafa war a rek nekk ci ragal ak di faggu lu ko tax a mucc ëllëg rek loolu xam bi ko saaba yi xamoon tax na ñu ragal boo xam ne buñ ko seetee dañu naan ragal gi weesu na ragalu doomu aadama Seydina Umar ibnul Xattaab mas na romb kuy jàng alxuraan mu dégg benn aaya bu mu jàng rek mu dal di wéeru ci benn miir dal di tawat ba jëlee fa boppam ba mu demee nit ñi di ko seet si ni ku tawat ba mu am weer mas naa jàng di julli benn aaya alxuraan rek dal di daanu ci suuf xëm sidna Abubakar gis na picc muy dem mu ne ay picc mi maaka laa ñee aka neexoon ma mel ne yoo xam ne kenn du ma bindal bàkkaar sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na aka neexoon may lu ñu fàtte loo xam ne ëllëg si biir dekki ak laaj kaw bàmmeel ak jéggi siraat ak yooyu yëpp du ma ca jaari may lu ñu fàtte rek mel ne rab bu dee wala mala bu dee naka noonu la ko sayyidina Abu Dharr noonu la ko misaale ak Sayyiduna Talha kenn ku ci nekk wane ne yow daal tiitaange goo xam ne nga bañoon a nekk dara moom nga ngéejoo sallallahu taala alayhi wa sallam nee na shayyabani Huudun wa axawaatuha saaru Huud ak yeneen saar yoo xam ne wax nañ ci li mu Huud tiitloo nañu ma ba ma bejjaaw ndax tiit rek nga xam ne suñu boroom mas na def benn jigéen doomam ju tuuti joo xam ne amagul bàkkaar gaañu mbokk yi di jooy jigéen ji ne leen kii day jarul jooy ndax wallax njaan àjjana la ma nga ca àjjana yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana ku la ko wax man de waxuma la ko ndax man mii de man la suñu borom yónni ci jaam yi waaye xaw ma fu ma jëmee ëllëg masam benn jëmm boo xam ne dafa bokkoon ci jullit ñi jihaar di xare ba ñu rey ko bi mu deewee moom itam ñi ko jege di ko métitlu ñu ne ma nga ca àjjana ndax shahid la daañu waxtaane luy shahid yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet am na mbubb mu sàccoon ci màng gi ma ngay tàkk safara ci kawam nga xam ne nit ki waxtu woo xamee ne maara di taali ma sumaana toll na ci sukuraat seytaane ci boppam am na kattan gopp doomu aadama dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yëpp itam du tax mu màndi foofee seytaane dana soppaliku ñaari jëmm kii amee melow ndeyam kii amee melow baayam ñu amee ndox yu sedd amee ay weer ñëw di xelli naan ko sama doom neel deenaa ci diine yahud wala juñ nasaraan ndax mooy ngën ci diine bu ko defee man nandal la kooku bu fekkee ne jaam bu yàlla yërëm la ñaari malaayika yërmande daañu wàcc bu ñu wàccee seytaane yi dal di daw nga xam ne foofu yërmande suñu borom rek moo fi xettali jaam ndax nit ki fi nga xamee ne dem na ba nekk ci diggante dee nga xam ne tàmbali nañoo rocci roogi maara daytali ma samaana la qadarallah wala samaha lii waral ak texee di ñaari sabab rek la ñaari sabab yi benn bi moo di nit ki ci pas-pas bi mu fas ci yàlla dafay loo xam ne wuute naag ni ko lislaamu ahlu sunnati ni ñu ko tërale nga xam ne dafa bokk ci dafay faasiq wala muy nit koo xam ne borom bi daala loolu dana waral ñaawut mujj benn nit ki bi nga xamee ne ñi ngi xëcc ruwam ku nekk xam na ne doomu aadama léeg-léeg dana toll ci tar-tar yoo xam ne ngëmam dana wàññiku benn muy ci tawat wala muy ay nattu wala ak ñàkk dana dem ba ngëmam bu dul nit ku gëm dëgg rek ngëmam dana wàññiku waxtu woo xamee ne ñi ngi rocci ruu gi ba mu toll ci tiis woo xam ne bu demee ba am sikki sàkka wala mu gëmadi bu ñu roccee ruu gi dajanteeg diggante boobu day dal di am kiiraay digganteem ak yàlla ju ko yiir bu ko defee texee di dal di dugg loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tuddee suul xaatimati la qadarallah wala sama mooy ñaaw mujj dégg nga wala kooku nag mooy bi gën a rëy ñaareel bi mooy bi nga xam ne moo xaw a gën a woyof mooy mu amoon lu mu bëggoon ci adduna lool bi nga xamee ne dem na loolu sax ci xelam ba bi ñuy rocc ru gi bëgg gi mu bëgg loolu dox digganteem ak bëgg yàlla dox digganteem ak na nga fa nga xam ne fa la xolub aji texe dëgg war a toll bu ñuy rocci ru loolee ñu roccaale ruuga loolee bu ko defee loolee dana nekk kiiraay ba tey digganteem ak yàlla boo xam ne moo gën a woyof bi njëkkoon waaye moom itam dana dox digganteem ak yàlla mu di ak ñaaw mu di texee di ni ma leen waxoon ne ay daraja la ndax
am na ñoo xam ne seeni texee di ci bàmmeel lay yem daañu leen buggal ci bàmmeel ba saa taxaw ñu mucc ñu ramm leen wala ñu seet seeni jëf ndax cosaanal ngëm ci xol rek luy xëcc doomu aadama la jëmee ci texe waaye ngëm dana gën a fort dana gën a néew doole dana gën a wàññi ay bëgg-bëgg it yoo xam ne jëfe mu leer ne kon ki nga xam ne mooy comme dañu ne yamutul maru ala ma asha alayhi nit ki la nga xam ne ci la dunde ci lay dee maanaam nit ki bu demee ba toll ci ñuy rocci roo nga xam ne foofa tëj nañu buntu tuub la xol ba nekk rek nga xam ne ba ñuy xëcc rooga loola ca marqué loola lay yóbbaale moo koy déterminer moo xam fii la jëm wala fii naka noonu itam nit ki la mu dee rek noonu lay dekkee melo mu deewee maanaam ci tawxiidam melo wa lay dekkee loolu lépp tax na nit ñi di wattandiku yu bari kon gëm yàlla bu fekkee ne foor na ba nit ki bëgg yàlla lool ba nga xam ne féexal na xolam ci dara lu dul yàlla nga xam ne yàlla doo nga nekk ci xolam kooku mooy texe ga nga xam ne texe mënu koo weesu kooku mooy jàkkaarloo ko suñu borom azza wa jalla dëgg jàkkaarloo xam ne gën jàmmaag gi xéewal gën jàmmaag gi texe kooke moo ko am daan waxtaane ci melo yi bu soobee yàlla bu fekkee ne jamono bi laaj na ko kon ñu wax ne aarifoona billahi ñi nga xam ne dañoo xam yàlla seenu ragal moom mooy la suñu borom xas bind ca àlluwa ja te dootu ko far mukk te xamuñu lu mu doon xamuñu seenu texe la xamuñu seenu texe di loolu la ñuy tiit waaye tiituñu bàkkaar bu ñu def ndax mën nañ koo tuub bu ñu ko tuubee mën nañ leen ko baal kon ci teggin yooyu nga xam ne dama ne woon am na baatin am zahir buñ delloo ci zahir bi bokk na ci ñaawu teggin wax ju ñaaw saaga lu xaram la tàmmal ko sa lamiñ ba di ko wax day yàq lislaam te day sori nit ki yërmande yàlla te day wowal xol te ak ñàkki teggin la goo xam ne malaayika yi nga xam ne ñooy bind jëf yi daañu la jëppi dañuy dañ ci yow malaayika yi yeneen malaayika yi tedd yi nga xam ne nekkuñu di bind waaye dañuy seede jaam ñi itam dañuy dañ ci yow te dañ koy bind ci say téere te day dem ca diwaan ba nga xam ne naka noonu buxtaan wax joo xam ne ji wax ju ñaaw a ñaaw la itam noonu la demee kon nit li sallallahu alayhi wa sallam li Cheikh Ahmadou Bamba net li ko wa awidi lisaana qawla al xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaana na nga tàmmal sa lamiñ wi wax yiw wax ju rafet wax ju baax kon da nga texe te daañu la fegal wépp ay ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla ak yonente ba bis bu mujj ba na nga tàmmal sa lamiñ wax ju rafet na nga wax ju rafet rek wala nga noppi naka noonu wax lu amul naka noonu ree ju bari naka noonu coow lu bari yoo xam ne da ngaa sàmmanteeg teggin di coow di wadd di dal di def na la neex daal nga xam ne seetuloo dara wutloo benn teggin yooyu yëpp day rey xol naka noonu la waree ci nit ki bëgg a am teggin mu war maal mboolem nit ñi ndax dañu ne nit bu ca xeeb kenn jëf bu ca xeeb len bu dee jëf ji rafet bu ca xeeb dara lu mu mën a doon rek lu mu mën a tollu baax na te dana am njëriñ jëf ju ñaaw itam bu ca xeeb dara lu mu tuut mën na sabab ak texee di kon bu ko xeeb ba def ko dama war nay toroxlu fu mu toll ndax nit bu xamee boppam dana toroxlu te du fonk boppam genn fonk gi moo xam jëf ju rafet ju bari ju mu jëf la wala xam-xam bu bari bu mu am wala askan wu mu askanoo war nay wattandiku puukare war nay wattandiku damu war nay wattandiku gis boppam war nay wattandiku rëy itam ndax rëy bokk na ci li nga xam ne moo alagoon iblis te itam gaa ñu bari la leen fare ci diwaanu way texee ñu bu leen ci diwaanu way texee di ñu rëy moo ko waral jibril ci boppam alayhi salaatu wasalaam suñu borom mas na koo yónni ci li ñu nettali ne ko nga dem àdduna seetal ma fa jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko Seydina Jibril wër na pàkk suuf yi ba mu daj gisu fi jenn jëmm jum yaakaar ne moo gën lii mu dem ba gisu lu dul benn xaj bu dee xelam dem ci ne man de li ma fi gis lépp xanaa lii moo fi xaw a yées ndax sharia daal xaw na si xaj ci ay meloom te xaj bii dee na ba noppi jëmm ji nga xam ne jëmmam rek la woon amatul roo xanaa war naa ko mën a yóbbu gannaaw dañ maa laaj dara naka mu dem ba mu yàgg xelam yedd ko ci ne ko kon it fas nga ne yaa ko gën ndax xam nga noo mel fa suñu borom xam nga luy sa mujj mu dal di tiit lox wacc fa xaj ba mu delloo ba fa suñu borom ne ko man de gisuma dara mu ne ko waaye dellu waaye nga seet bu baax dama laa laaj jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko mu dellu si seet gisul dara lu mu mën a jàpp ne moo yées xaj bi mu jëlati xaj bi ba nga xam ne dem na ci asamaan su njëkk si xelam dellu mu waddal ko dellu na suñu borom gisuma dara mu ne ko yow daal dama ne la nga indil ma jëmm joo xam ne xam nga ne yaakaar nga ne yaa ko gën mu dellu si waat bii yoon décidé fab xaj ba nga xam ne àgg na si juróom-ñaari asamaan cëram yépp lox mu tiitaange joo xam ne ko woon daal di ko ci xaj ba mu wadd mu dem na suñu borom gisuma dara ay léewén mu ne ko si nga xaj boobu nga faboon de boo ko indi woon ndax fas na yaa ko gën danaa far saw tur ci diwaani malaayika yi ñu gisoon benn wàll boo xam ne bokk na ci gaañu xam yàlla lool muy dox ci benn bis ba jaar ci yoon woo xam ne yoon wu sew la yoon wi ci ñaari wet ñëpp dafa taa yoo xam ne dafa tooyal suuf si muy ban rek ban bu ñuul kukk bu salte
mu seen xaj bi ñëw xaj baa ngi jaar ci ñell si moom it mu jaar ci mu gis ne genn wet gi féete ndeyjooram ci yoon wi ay doj a ngi fi mu ne naa yéeg ci doj yi bàyyi xaj bi mu jàll naka mu yéeg ci doj yi ba xaj bi jege ko mu wàcc doj ya dem jaari ca geneen wetu càmmoñu yoon wi nga xam ne ba nit rek ci am tànk yi dal di suux ci kii bi mbub mi taq fekk na ay taalibeem ñi ngi toppoon ci moom bi xaj bi jàllee mu delluwaat ci yoon wi di dem ñu ne ko yow dañu nga def tey jaaxal nañu jël nañ sax xaj bi nga xam ne da nga koo yaatal dem taqal sa bopp ban ak sa yére waaye ni nga njëkkoon a yéegee ci kaw doj yi ba mu yàgg nga wëlbatiku dikk ci bënit bi moo nu jaaxal mu ne ba ma séenee xaj bi sama xel dafa dal di xalaat ne xaj bi bu agsee ci man rek dana jàdd te xaj bi amul benn bàkkaar te man xam naa def naa bàkkaar yu dul jox kon xaj bee ma gën man maa war a jàdd xaj bi jaar moo taxoon ma yéeg ci doj waaye ma xalaat ne bu ma yéegee ci doj wi kon danaa ko féete kaw mu jaar ci sama suuf te ki la gën warul koo féete kaw mu féete la suuf ma daal di jàdd ci bënit bi loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ne in tahju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najati gadan min ayi insani fa'lam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa jaaka al udbu wa istidraju shaytani boo jortoo ne yaa gën kenn ak ku mu mën a doon ak lu mu mën a doon ak nam mën a mele te ëllëg ñëwul ba nga mucc moom mu mucc di na nga xam ne yow day ku réer nga te ku dof nga te na nga wóor ne luñu ayi bi xol ju ñu tudde uj bu mooy naw sa bopp dugg na la te seytaane it nax na la wastidaay seytaane maa ngi musul ci sama borom ci ñaar yooyu mooy réer googu ak mucc kii ak naw sa bopp googu ak seytaane naka noonu wéy rek ci waxtaanu adduna wax ju bari joo xam ne da ngay fàtte yàlla doo dellu mukk tuub doo fàttali ko mukk ëllëg day wowal xol naka noonu nekk ci po rek nee na sa jamono jëpp nga nooral ko nga xam ne seytaane dugal na ñoo xam ci sa biir dënn bi lump sa xol dootoo fàttali ko yàlla yaa ngi barastiku rek jëm ci ngës moo xam ne ngës musiba naaru laay la nga fàtte dee fàtte wextanu sukuraat fàtte yàggaayu traayu bàmmeel fàtte weer yi lay lekk sax yooyu nga xam ne dañuy lekk nit ku dee nga fàtte wéetaay bi fàtte lëndamaayu bàmmeel fàtte taxawaayu yomal qiyaam fàtte balance ñi nga xam ne ci la ñuy peese jëfi jaam ñi fàtte bisu pëng ba fàtte bu ñuy dekkal jaam ñi ñu mel ne njéeréer génne ci kaw suuf nga fàtte fi téere yi wàcce te xamuloo sa téere sa wetu ndeyjoor lay wadd xamuloo sa càmmoñ xamuloo sa gannaaw nga fàtte jéggi siraat te sa ngëm rek ak sa jëf moo la fay jàlle nga fàtte dugg safara fàtte jooy yooyu waa safara di jooy naan rabbana axrijna minha fa in udna fa inna zalimuna xam ne métit yi ak njàqare li dana leen jàpp bañ naan suñu borom ay sarax nu génn nu ba nu yóbbaatee adduna bu nu delloo mooy nga xam ne nun noo tooñ nga fàtte sa mbir mi nga xam ne lënt na la sa mbir mu ëllëg xamuloo foo jëm bis ba nga xamee ne dara du fa jëriñ doomu aadama lu dul xol bu mucc ci jikko yu bon yooyu mucc ci gàkki ayib mucc ci fàtte yàlla mucc ci sàggan nga xam ne nekk na ci xadis mujahid boo xam mujahid moo ko nekk ne sallallahu alayhi wa sallam nee na xol mu ngi demee ni ki loxo nga xam ne loxo bi boo ko tàllalee nii bépp bàkkaar boo xam ne def nga ko ñu bank benn baaraam ba lépp banku noonu la xol bépp bàkkaar boo def mu def ca tâche ci xol bi ba muy daj mel na ni nga xam ne noonu la ngëbee loxo bi xol bi day dal di fermer mu dal di buntam bi nekk digganteem ak yàlla dal di ubbu buntu bi yërmande ubbu ci moom loolu lañ tuddee tabu ci arab tabu mooy lu ñu kaste ba noppi ca teg ko fële alxasan nee na radiallahu anhu diggante yàlla ak jaam bi am na limite bu fi yàlla def ci ay moy waxtu bu ca àggee buy moy ba àgg ca rek suñu borom daal di def tàmpe boobu mooy cacheté boobu daal di koy marqué ci xolam dootu ko jàppandi leen mukk mu jëf-jëf ji yiw dootu ko jàppandi leen mukk dootu ko yombalal mukk mu def lu koy xettali ëllëg wala lu koy musal xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun azimun jàng ngeen ko ci alquran te bàkkaar am na gaaf boo xam ne gaaf bi sax léeg-léeg mu ñëw ci àdduna balaa nit koy dee yii bàmmeel rek la koy mën a fekk nga xam ne jëf yi ak jikko yi yii day sotti ko jaan yii jiit yii safara yii gaynde fii ci àdduna bi bu ñu ko seetee dana am bàkkaar yoo xam ne nit ki bu ko jëfee li ci kanamam lépp la muy jëm lépp bàkkaar bi daf koy dal di suub ba mu melaw bàkkaar ba ndax
lépp lu ko yàlla na tooti muy lu baax muy lu bon bàkkaar ba dana ko suub nu wax leen nan la koy suube ba xañ ko wërsëg bu rafet yàlla dootu ko wërsëgale wërsëg boo xam ne dana ko jëmale ci jëf lu baax daf koy jëf wërsëgale rek wërsëg boo xam ne daf koy gën a xiir ci àdduna ak di ko jëmale ci loo xam ne lii fàtte yàlla la wala lu bon bu ko defee lu mu gën a gudd lu mu gën a gudd ak dundam ci àdduna lu mu fi gën a yàgg ak lu mu fi gën a bari wërsëg ak lu mu gën a def rek ak texee dem di gën a yokku rek waxtu wépp boo xamee ne luy nuru xéewal dikkal na ko muy alal wala bànneex wala lu mu doon ab jay lay nekk day mel ne dumat boo xam ne yow miy napp jën wi la nga cay def ngir jën wi gis ko wan na ko pour nga xëcc ko noonu rek lay doon ci moom nga xam ne daf koy gën a taxañ rek jëmale ko ci yoon bon wi rek nga xam ne dara la ko suñu borom def dootu ko wërsëgale mu sant ko ca ba muy àgg ci melo woo xam ne day mel ne melaw kéefër wala muy melaw kéefër ki nga xam ne nag ba tey day jëf-jëf yu baax tey wattandiku loolu ñuy tere moom itam naka noonu day mujj day dem ba jëfam suub li ci kanamam lépp muy wërsëg bu mu am muy jëf ji mu def daf koy suub cuubub jaamu yàlla xam ne gépp xéwal bu ko ñëwal day gën a yokk ak jubam day nekk jaamu yàlla boo xam ne faw mu sant yàlla mag koo jox cant googee dal di koy indil tuyaaba joo xam ne moo ëpp sax lam jaamu ëpp lam ko jëf bu ko defee lépp lu mu jëf day kaafaara bàkkaar yi mu weesu woon day dindi gaaf gi te day dolli ay darajaam ca àllaaxira nettali nañu ne sayyiduna adama alayhi salaam ba mu nekkee àjjana moo xawaa te suñu borom tere leen garab ga ba ñu lekkee ca garab ga fi saasi yére yi ñu soloon dafa dal di naaw wëcc leen seeni awra dal di feeñ bu ko defee sayyiduna adama ndëppal wurus li nga xam ne moom ñoo nekkoon ci boppam ak jadeem bi newoon ci jëbi ñoom ñu dal di rus ne duñu dem wacc ko sayyiduna jibril dal di wàcc dal di ne pokket ndëpp la dal di xëcc jadeem ba ci kanamam dal di dindi lépp sayyiduna adama des ne cundum mu dal di digg luy woote ci kaw aras ne ñaar ñooñu ma moy nañ leen génne ci sama diggante yërmande ji nga xam ne mooy dëkkaaleeg man kenn ku mooy du dëkkaaleeg man ñu dal di leen di wàccee nga xam ne foofa aadama jeef awa dal di jooy ne ko gis nga day bàkkaaru mooy ngi nii jële nañu ci dëkkaaleeg soppe bu mag bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala nee ñu Suleymaan ibnu Daawuda alayhi salaam ba nga xamee ne suñu borom mbugaloon na ko ci àdduna ci njuumte li mu defoon te njuumte li du woon dara lu dul benn statut boo xam ne dafa nekkoon ci këram am fa jëmm yoo xam ne jaamu nañ ko ñeent fukki fan nga xam ne loola moom defu ko moom ci boppam loola lañ ko mbugale woon ñi ne déedéet du woon loolu soxnaam xam nga ni Suleymaan daf daan àtte amoon na nag bàyyi soxnaam yoo xam ne dañ ko waroon a àtte ak beneen jëmm bu mu joteeloon soxna si nag sant Sayyidina Suleymaan ne ko na nga def sama bàyyi mu yey ni nga xam ne noonu la demee ak soxna si ba muy am fitu di ko sant loo xam ne lii lu naqar yàlla te mooy jeng ci àtte bi ñu ne loolu te sax defu ko waaye fit bi mu am ba di ko wax nee ñu loolu lañ ko jàppal ba doon ko mbugal moomu ba tax nguur gi mu amoon ñu rekki ko dindi ko ci moom ñeent fukki fan mu teg njëen di yelwaan lu mu lekk bu ne ay sax li ma lu ma lekk man maay Suleymaan ibnu Daawuda ñu xaañ ko dàq ko dóor ko daañu nekk li sax ne dem na ci benn néeg boo xam ne néeg soxnaam la woon taxaw fa di yelwaan ñu dàq ko soxna si tafli ko ci kanam am na benn waaye boo xam ne sax dafa ne benn màgget bu jigéen dafa génne potuwaas bu fees delleeg saw xëpp ko ci bopp ak ci xar kanam mu nekk ci tiis woowu ak tumuranke boobu ba suñu boroom génnewaat jaaro bi nga xam ne ci la secret bi ko faloon nekk ci biiru jën wa ba mu ko defee njanaaw yi ak njaal yi ak jinne yi ak seytaane yi bàyyi na yépp dellu si wër ko ñi ko tooñoon di ko jéggalu mu ne leen déedéet loolu dogalu yàlla la ba ngeen ma tooñee merew ma leen bi ngeen ma jéggaloo itam ñoo ba ngeen ma tooñee laa yemale képp lépp a yem ci sama xol nga xam ne loolu lépp ci wane ne bàkkaar dafa am gaaf boo xam ne ci adduna ji rek lay dal di tàmbalee te it suñu borom képp ku ko gën a jege yow la sa bàkkaar gën a woyof ba nga dem ci jege yàlla ba ñu di la jàppe lu tuuti loo xam ne bu keneen defoon sax ak jaamu yàlla lay doon ci moom moo tax ñu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiina
daañu nekk li ne Suleymaan moomu alayhi salaam bi ko ngelaw li daan yóbbu ci tapim boobu dem na benn bis mu sol mbubb mu bees mu rafet mu xool mbubb mi mu mel ne daal daf koo xaw a yéem rafetaay bi rek ngelaw li daal ko ne teg ci kaw suuf mu ne gëdd ngelaw li ne ko waaw lu tax nga teg ma bañeti ma yóbbu te digaluma la ko mu ne ko nun kat booy topp yàlla rek lan lay topp waaye boo bu leneen nekkee ci taxaw lu dul yàlla nu daal lay bàyyi. naka noonu nga xam ne njuumte lu mel noonu lu suñu borom jàppal ab xaritam sax ci kaw suuf dana ko jàppe ba fitnaal ko moo taxoon Seydina Yaquba alayhi salaam suñu borom teqale ko doomam jooju nga xam ne mooy yonti yàlla Yusufa ak bëggeel gi ñu ko bëggoon te dara taxul lu dul di ko doomi bàyyi mi dee wax nañ ko booleeg nun waxtu mu nuy dem ci àll ba dañ def nuy wéetal te dina bëgg a ànd ak moom te daana ko gàdde mu ne leen damaa bañ bu ngeen demee ci àll bi ngeen sàggane ko ba till lekk ko loolu xelam dem ci till te wakkiluwul ci yàlla rek tax suñu borom daal di def Yusufa ñu daaneel ko ca kàmb ga dem wacc ko dikk leen till lekk ne ko ba am njëgg jaar fa génne ko dem jaayi ko Misra mu di jaam naka noonu ba nga xamee ne Yusufa ak Binyamin mi nga xam ne moo doon akam di bokkal ndey ñu tubaab yi wax Benjamin moo gën a tuuti ca famille ba xista bi dafa gudd moom itam ba doon bàyyi demee ba dikk ne ko téye nañ ko Misra te mu dellu ci suñu borom mi leen suñu borom ci baaxam mën na maa indil ñoom ñaar ñëpp wóolu googu mu wóolu yàlla ak noonu mu tontoo tax na suñu borom delloosil ko ñoom ñaar ñëpp xam ne kon suñu borom biram doy na waar kon teg gi dana waral ñuy damm suñu seet maanaam ni ma waxoon sànq ne boo ubbee sa bët di xool ndax bët muy bépp cër bu ne ci doomu aadama digganteem ak xol dafa am bunt boo xam ne loo jëfandikoo ci cër bi rek ca xol ba la jëm te daf cee def jeexit di xool lépp loo xam ne lii lu araam la day jeexital ci xol kon nit ki war na bu ñu seetee sax ne toujours boo gisee wàllu yàlla yi fonk yi nga xam ne dañoo àgg dëgg léeg-léeg da nga dem sax ba werante ndax daañu gis wala duñ gis ndax wattandiku rek seenu gis ndax bokk na ci ndénkaan yi yàlla dénk te dina ko laaj ëllëg naka noonu wattu lamiñ nag moo gën a foor lépp moo gën a bon ndax ci yépp bu ñu xëyee daañu ko tawat ne ko yow daal boo jubee rek mu jub ndax ci la jëw nekk ci la wax lu la warul nekk ci la rambaaj nekk ci la wax ju bari joo xam ne ji ngërëmal yàlla nekk ci te daf lay fàttaloo sa borom nekk dégg nga te ci lay itam lépp loo xam ne lii wax la te jëmul ci tudd yàlla mu di ayib ci la nekk kon wattandiku foog cër yépp ci lépp loo xam ne day soxlaal xol ba di ko fàttaloo tudd yàlla lu doomu aadama war a wattandiku la mu yërëm bi nga yërëm ndaw yërmande di lu yaatu loo xam ne ci la yàlla teg yërmandeem mu ne irham uxayya jami alxalqi kullihim wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa warham saghirahum waqfat kabirahum wa raa'i fi kulli xalqin xaq man xalaqa yow sama mbokk mi na nga yërëm mboolem bindee fii da nga leen di xool bëtu ñeewan ak yërmande na nga yërëm ñi ndaw te nga wet ñi mag te mbindeef mu ci ne ak nu mu mën a mel na nga sàmmoonteeg ak ka ko bind ci moom boo ko defee nga xam ne yéene nga ñëw mboolem jaam bu yàlla sàkk ci kaw foofu yéene nga ko yiw yu àdduna te nga di sabablu ci lépp lu leen jëriñ te nga suturaal seeni ayib loo mën te nga gëm bañ a xool seeni ñaawteef wattandiku xam seeni awar waxum laa di ko waxtaane mu ni bul seet mukk ayib nit ñi li ñuy suturaal nga di ko jéem a lingitu na nga leen wattandiku ci xotti seen sutura te fu ñu tudd nit koo xam ne jullit la na nga fexee wax li gën a rafet ca moom wax ay rafetam rek te wattandiku yi ci def te sa cër yi la yàlla dénk nga ci def lépp la mu santaane di ci wattandiku lépp loo xam ne lii dana la ñod di jëmee ci lu dul noonu shaa'ir bi dafa ne fa innaka in arsalta tarfaka raa'idan li qalbika yawman at'abatka al-manaaziru ra'ayta alladi laa kullahu anta qaadirun alayhi wa la an ba'dihi anta saabir fekkee ne da nga ubbi sa bët di xool rek foo jaar lépp lu fa ne nga xool ko
li ngay gis day misaal ci sa xol daf cay wacc jeexit nee na kon du ñàkk bis ya nga doon seetaan ya nga doon xool di ko gis indil la fitna ndax da nga gis loo xam ne doo mën a am lépp te am na ca loo xam ne doo ko mën a muñ lu dugal la ci fitna kon nit ki ci njëlbéenu waxtaan yi bu ñu tàmbali da nga xam ne sant nañ ko cantaane koo xam ne pour mu sàmmoonteeg loolu ñu ko sant lépp war na muñ war na amul njàmbaar war na amul takku ndax jàmbaar kat tuut fi nga xam ne bu demee ca xare ba kenn du ko daaneel kenn du ko rey kenn du ko mën dana sàmm njàmbaaram googu ba def la mu waroon a def lépp dellu këram ak jàmm mais nag kooku du jàmbaar kii jàmbaar mooy ki nga xam ne bëtam bi dana ko sàmm ba du xool lu xaram noppam yi dana ko sàmm ba du déglu lu xaram a dégg tànkam bi dana ko téye du dem fu ko yàlla tere naka noonu mboolem cëram yëpp ne na kooku mooy jàmbaar te mu wattandiku jaamaarloo ci yu bari di muñ di bale mu misaal benn shaa'ir boo xam ne day misaal makaarimul axlaaq maanaam tedd ngay ci foofu mu ne wala qad amurru ala allaimi yasubbuni wa a'ifu summa aqulu la ya'nini man de danaa romb sax aji soxar joo xam ne ñun lay ŋàññi di ma saaga waaye bu ko defee man danaa sobu rek bu ñu waxee sax ma ne waxuma de keneen lay wax mu ne wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata teggin bokku ca nga naan nit wax ci yow la mu wax du dëgg nga ne ko fen nga wala nga ne ko juum nga déedéet na nga ànd ak sa sago rek te teey dana mën a dem sax ba xam ne yow mi kat li mu wax àndi la ca waaye du doon ci wedd ndax nee ñu dégg bañ a gëm doy na waaye wedd yabel la kon nit ki war na am teggin yoo xam ne dana tax bu nit di wax ak moom mu déglu bu baax la mu koy wax déggin mu gën a rafet teg ko ci anam mu gën a rafet anam mu gën a jub wattu boppam ci lépp bu fekkee waxtaan itam rawatina waxtaan woo xam ne dañ koy waxtaane yàlla ak yenant bi wala ñu dafa jàng alquran mu wane tegginam moo di dalal ay cëram déglu lu ñuy wax fii ne def xolam muy ndab loo xam ne day taatan xikam bu fa jógee jëriñoo ko ndax Muhyiddin Ibn Arabi nee na ci këstam bu ko suñ borom may xool na waa safara xuloo boobu suñ borom di nettali ci alquran ne waa safara dañ koy xuloo qaalu wa hum fiha yaxtasimuuna xuloo boobu la ko waral du dara lu dul tarum mbugal metti ba teye suñ ko di jabatuy wax nee nañ loolu nag li ci gën a wóor ci li koy waral moo di fu ñuy waxtaane yàlla nga bañ a déglu wala ñuy jàng alquran nga bañ a déglu wala ñuy wax hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bañ koo déglu loolu day boole nit ca tarum mbugal googee maar ditali ca safara ba borom di jabatu di wax adab nag maanaam muy teggin bala ñuy dem ci melaw murid saadiq teggin yi gën a mat nit a ngi koy amee ci tërbiya daan waxtaane lan mooy tërbiya daan waxtaane it lan mooy mat teggin ak ki ko meloo na mu mel la war a mel ak fu mu koy jële suuf si suñu borom azza wa jalla moo ko bind indi fi nit ñi fi mu njëkk indi di aadama bi mu ko fi indi malaayika yi dañoo taxaw gis ne nit day lekk di naan di génne sobe ci kaw suuf dafa am ay njëriñam am ay loram te nekkam ak moroomam ci kaw suuf dana waral léeg-léeg seeni njëriñ féeroo kenn ku ci nekk di sàmm sa njëriñ mu waral ak jubóo di koy ci ñoom loolu dana leen xëcc ba ñu àgg ci léeg-léeg rayante wala gaañante
ñu ne ko nag yow suñu borom doomu aadama yi nga indi ci kaw suuf si te mu sell ñi di fi moy di fi indi sobe di fi xuloo ko xeex di fi rayante te nga lu fi indi nun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan xamuñu sobe amuñu intérêt benn bu ñuy défendre bu di xuloo duñu la mooy mukk noo fi waroon a gën a yey noo fi gën a yey suñu borom xamal leen ne leen seen xam-xam dafa gàtt moo tax ngeen foog loolu xamul woon ne foofu bu nga koy bind doomu aadama taxoon ndax doomu aadama moo mën a feeñal xikam bi yàlla def ci kaw suuf mooy ki war a dëkk ci kaw suuf di ñaari cosaan yi ñu boole muy roo ak yaram doomu aadama am ci warugar woo xam ne mooy dimbali roo gi di ko suuxat ca la mu laaj tey wattu yaram bi nga xam ne suuf la ban la bañ a jël wàllu roo bañ koo féete kaw bañ koo naq bañ koo muur ba texe am ëllëg roo buy dellu ca boromam sell ba mel na meloon xam ne benn gàkk néewu ca du aajowoo fóot pour muy dem àjjana mën a bànneex ci leer yàlla mën a xool suñu borom azza wa jalla muy mbét ngir nit war a am jooju daraja suñu borom daf koo xamal malaayika yi xamal leen ne ki nekk ci kaw suuf day mën a jëfandikoo njëriñ li ci kaw suuf yépp waaye malaayika mi amul soxla ci njëriñ li ci kaw suuf day tax xikam yi ci yàlla defoon ci kaw biir suuf duñ ko xam loolu moo tax ba mu leen laajee mboolem xeeti jëfandukaay yi nekk ci kaw suuf ne leen lii lu mu tudd ak lu muy jëriñ xamuñu ca dara ndax bu seen mbir mu ne aadama xamal leen loolu aadama xamal leen lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf muy jëfandikaay wan leen la muy jëriñ xam leen nañ koy xamal leen nañ koy jëfandikoo ba noppi bu ca jógee xamal leen nan la roo di bëree ak yaram ba jël ndam la ñibbi ca pays ba mu dëkkoon démb muy pays xéewalam di pays texeem jóge ca xamal leen na doomu aadama war a xame yàlla muy xam yàlla gi ma gën a mat nga xam ne malaayika aggu ca aadama far nekk di seenu sëriñ yàlla sampal ko ab siisam ci kaw asamaan mu jàngal malaayika yi ñii di ay taalibeem di ay surgaam suñu boroom wan leen ne da ngeen a xamul man maa xam ba ma xamee aadama jëmale ko ci kaw suuf sii yi nekk ci diggante ba yi tax ma def ko yëpp dara ngeen ci xamul léegi wan naa leen ko ñu daal di dellu ci suñu boroom dalu sàbbaal ko xam gën a yeesal màggam gi ci seen xol wan ko ne ñun xamuñu dara lu dul loonu xamal yow rek yaa xam da loolu amee te xam ne kat aadama bi ñu ko tëree te jógagul suñu borom dafa waxoon malaayika yi nga xam ne ahlu suuf li lañu malaayika yi ci kaw suuf ba ba ñu tuddee al aaluuna min al malaayika di bokkuñu ci woon dañu leen a digal ñu sujjóot ci aadama ndax secret yàlla yi nekk ci moom yépp malaayika yi sujjóot mu des iblis moomu tàmbalee ci noonoo gi mu noonoo aadama ba fekk ko ca àjjana fexe ba génne ko ca daan ko waxtaane loolu lépp buñ ko seetee ñaari xaaj rek lay doon mooy nangu ak bañ mooy bon ak baax mooy jub ak dëng mooy am teggin ak ñàkk teggin kon teggin fa mu fàqee sori na doomu aadama nag bi mu ñëwee ci kaw suuf te war a jaar foofu ñu waxoon fépp ne aadama xamal na ko malaayika yi mu am cër yi nga xam ne moom lañ ko dénk mu di ay ndénkaane yoo xam ne yi ëllëg benn bu ci nekk dafa war a wax na mu ko sànne woon ak fa mu jaar ak moom lu ca tooñ lu mu ca tooñul ndax xam ngeen ne ni ma ko waxee woon ne nit ki texeem mooy lépp loo xam ne bii lu ko sere a sant ak lu ko xaqi a sant mu jëfe ja nam ware ba war a mucc ëllëg bu ko defee du jaar fu ñu koy xisaabe wala fu ñu koy fóote wala fu ñu koy defee dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne ci yéen kat ab sàmm la boo xam ne ëllëg daañu ko laaj lam sàmmoon du caa génni nag mbooloo mi la toppoon rek lañ lay laaj du caa génni sa soxna ak sa doom lañ lay laaj ñi ngay jëfandikoo ñoom waaye cër yi nga xam ne dénk na la ko yépp mu di juróom-ñaari cër benn bu ci nekk da nga wax na nga defanteeg ñoom te cër yooyu dañ koy wax loo ëllëg ñoom benn cër bu ci nekk lépp loo defoon ci moom ci lu dul noonu wala luy noonu dana ko wax dana ko xam ne ci kanam yàlla kon nit ki ni mu war a jëfandikoo yoonu mu war a aw mooy ragal yàlla kon lépp loo xam ne war na koo def ngir mën a xam yàlla ba ragal ko ba xam ni muy jëfanteeg moom
mooy farataam ci njëkk xam yàlla kon doomu aadama bi te xam yàlla bërëbam ci nit du loxo du tànk du nopp du bakkan xol rek la te xol day feebar di wér ndax roo ba nga xam ne duggagul ci yaram jóge ci alamul laa dafa selloon ndax ci leer yàlla lañ ko bind ci liñ bind malaayika yi lañ ko bind booba amul benn taas dafa xam boromam xam lépp loo xam ne li secret la moo tax ba leen suñu borom laaje ñoom roo yi ñu jóge ci ndiggal aadama nga xam ne suñu borom bindagul seen i jëmm ndax du ma seen borom ñoom ñëpp dañoo xam yàlla xam ne mooy seen borom ñu ne ko baleer waaye nag bi ñu duggee ci yaram dafa dal di tawat yoo xam ne war nañ koo faj bi mu tawatee mu mel naka nit koo xam ne dañ koo dugal ci tabax boo xam ne amul bunt amul frontière tabax boobu ñu tegati beneen tabax ci koom tegati beneen tabax ci koom ba muy juróom-ñaar xam ne bu jot fenkee du ko xam bu sowee du ko xam ci lëndëm rek lay nekk ruu dal di mel noonu nekk ci kasu ci biir yaram nit ki war a jëflante cër yëpp lañ war a jëf ba leer gi mel na dañ ko roo gi ci biir mel na dañ koo tojal ay volontaire bu mel na dañ koo tojal ay bunt ba mujj mel na dañoo dindi tabax bi ko muuroon ba muy jànloog jant bi jànloog lépp nga xam ne doomu aadama yi dem noonu bay jànloog màggu suñu borom bi azza wa jalla xam ne dara duut ko ump loolu moo tax ñi nga xamee ne boo tawatee bu sa yaram tawatee sa xel dal di dem ci docteur ak garab ak faju noonu bu sa xol tawatee xol daanu ko xam le na muy demee war nga kon bu sa xel tawatee sa xol tawatee nga dem ci docteur xol mu faj la jox la garab wan la ba nga fa ngay jaar ba wér ndax tawati xol kat moo gën a fort fuuf moo gën a garaaw tawati yaram ndax tawati yaram xëy na fa mu la mën a jëmee fa ci gën a sori mooy dee tawati xol nag fa mu la mën a jëmee mooy yées dee musiba naaru laay la moo di mbugalum bàmmeel safara la qadarallah wala sama kon nag bu ñu la nee bu sa xol tawatee rek war ngaa daw jëm ci ki nga xam ne mooy docteur bi day faj mu tàmbalee ci ki lay jàngal di la xamal l'islam ba ca sëriñ ba yëpp daan ko waxtaane bu soobee yàlla mooy li gën a far li tax nag tawati xol mu gën a bokk na ci li tax mu gën a réyati moo di bu la dalee léeg-léeg mën nga koo bañ a xam wala nga bañ ko fullaal ndax du ni ngay yégee tawati yaram yi ci saa si ba mu tàggal la sa sago dañ ko dul yégee loolu moo tax muy di gën a foor te jóg di tukki ngir aajo bu waree aajo ji gën a rëy mooy nit ki na mucc ëllëg kon di tukki ngir mucc ëllëg moo xam da ngay ziyaare gi béréb wala da ngay aji wala looy defi moo gën a warati te tukki maanaam génn ci dëkk daw ngir fitna fi nekk joo xam ne day yàq diine nit ki te mënu koo sant moo gën a war mbas mu nekk ci béréb di tawat yi wàlle nga daw yooyu yëpp bu soobee yàlla daanu ko misaal ba mu leer insha allahu rabbi ndax suñu borom ci boppam daf ko wax ci alquran inna alladhina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qalu inna kuntum qalu kunna mustad'afina fil qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika minhum jihadun wa sa'at masiran daañu nga xam ne malaayika yi dañoo rocc seen roo fekk ñu tooñ seen bopp ñu ne leen lu ngeen doon def lu ngeen doon liggéey ba li dal leen ñu ne nun de dañoo néewoon doole nit ñi woyofal nu teg ñu foo xam ne mënatuñoo jaamu yàlla nan waroon a jaamoo ñu ne leen ndax suuf si yàlla si dafa yaatuwul ŋàpp fu ngeen mën a gàddaay dem fu ngeen mën a jaamoo ji yàlla mu ne gaa ñu kat seenu dëkk mooy safara loolu yàlla ci boppam moo ko wax mu fedd li ma doon wax tax ne tukki ngir musal sa diine tukki ngir daw fitna diine moo gën a war lu mu mën doon ndax ku ñuy wax Hanzala ci saxaaba yi alayhi salaatu wa alayhi ridwanullahi dafa ma see daga sidna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ca marché ba mu séenee Abu Bakr mel ne ko tiit ne naafaqa Hanzala man Hanzala daal naafiq laa daan waxtaane ji lan mooy naafiq ci kanam bu soobee yàlla sidna Abu Bakr ne ko déedéet Hanzala kay du naafiq maanaam yow doo naafiq lu tax nga ne naafiq nga mu ne man kat dama gis bu ma toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waxtaan wala ma di ko xool damay mel ne maa ngi jàngoog aras ak kursiyu àjjana ak safara asamaan yi juróom-ñaar ak lépp boo fi jógee ba dem ci marché bi jaay ak jënd dem ca kër ga jigéen ñi ak xale yi ak seen i solo ma di ko laqati delluwaat ba mel moo xam ne dana wuuteeg na ma meloon bu njëkk sidna Abubakar jàpp bu bëm wamat ko ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wax nettali li nga waxoon Hanzala nettaliwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon sidna Abubakar yonent bi ne ko nii ngeen di mel day bu ngeen toogee ci man bu ngeen ko mënoon a ñëwee kon malaayika yi dañuy saafoon ci yéen ci mbedd yi Madinatul Munawwara nga xam ne kon am na melaw bu ko nit ci wéyee te daana wax lan muy indi melaw yi lan may nit ba mu àgg ca dana di saafoon malaayika yi moo xam nit ñi yëg nañ ko wala yëguñu ko moo xam gis nañ leen wala gis ñu leen
loolu moo tax Sayyidina Anas radiyallahu anhu moom itam ci saaba yi la bokkoon mu ne nun daal bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna biñ ko dencee bi nu daataan saxat suñuy loxo ci suuf fi nga xam ne moo tax suñuy loxo ca denc ba xaat lañu dal bi yëpp ak wàññi ko ci seen diine loolu Sëriñ Tuubaa nettali na ko mu ne wàññi ko boobu bi ñu nekk ci seen diine du wàññi ko luñ leen daan tere ñu di ko def wala luñ leen sant ñu bàyyi ko déedéet waaye gis gi ñu daan gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek daf leen daan yéegi ci yàlla ak daanu dellu ci waat ngir misaal loolu nu mu demee ak ci doon yonent bi ci kaw suuf ak képp koo xam ne jaar nga yoonam nekk ak yow moo xam toog ak yow di déglu say wax la wala taxaw di la xool la mu lay jëriñ ak la muy def ci xol doomu aadama bi daan ci àgg bu soobee yàlla. loolu moo tax ñi nga xam ne sallallahu ta'ala alayhi wa sallam jóge na fi waaye jóge nañ ko mukk ndax sekkareem bàyyi na ko fi ci nit ñi dañ koy séddoo ci jamono bu nekk ñii ca ku nekk ak ni nga ci ëppalee sa morom ci kem la la yàlla may leer ga nga xam ne ci ñu ko doon ci moom na ngay jëriñee jaam ñi bu soobee yàlla daan ko mën a waxtaane loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne di an man adima cheikh mursida fa cheikhu shaytaanu xaytu qasada doomu aadama rek fépp soo xam ne fii amul ku koy difi amul ku koy wan yoon wi amul ku koy fàttali amul koo xam ne fii dafa amee am xëcc di nàmm xolam ba xomaat bi ci nekkoon ak filim gi dañ faw seytaane rek mooy téye ak nafam di ko jaarale fa ko neex di ko jëmale fa nga xam ne mooy fa koy alak rek boo seetee ne képp koo xam ne da ngaa jóg jaar ci yoon woo xam ne man di ñun tuma rek la àll boo xam ne bi désert la dara nekk ko amul ndox amul yoon wu ñu xam te lépp luy loree nga fa muy jaan muy gaynde muy lépp lu mënti doon te àndul la kenn koo xam ne kii moo lay musal di la wan yoon wi di la womat di la aar yow leer na la ne sag alku moo gën a jege sag ñàkk alku te mooy li xel gën a nangu ndax li ma waxoon ci misaal ne da nga toog fii wàllu wala borom xam-xam wala bu yeneen nekk dañ fay nekk nga jóge fa ci moom lu yàgg sa xol am béréb bu mu nekk boo xam ne xam nga ko te nga xam ne lu lay jëriñ la ndax lu lay gën a jegeel yàlla la am na ci ñu ko saw yu foo nañ ñoo xam ne dañoo farlu woon ci jaamu yàlla waaye nee ñu wax ne jaamu la noo jaamu ba sonn xam nga doomu aadama ku yàlla bindee ci coono la lépp lu mu nekk bu yàggee rek loola dana ko xaw a sàppi tuuti wala dana xaw a sonn waaye wax boo xam ne yëg nañu ak sonn ci suñu xol wala suñuy cër dañuy dem rek seeti Muhammad ibn Waasa buñ ko gisee rek daanu sawaraat weer wala ñaari weer ci jaamu yàlla ndax meloo ko yàlla melal rek nga xam ne kon loolu jegee nit koo xam ne kii ku yàlla defar la am na njëriñ ci nit te nit ci mën naa jaamu ñeent fukki at wala téeméeri at du am njëriñ lu toll ne la mu jële ci seeti nit kooku la ndax nit ki amul ku jàpp ci yatam di ko wommat ndax gumba la buñ ko doon misaal nañ ko gumba boo xam ne kenn téyewul ci yatam di ko jëmale fa mu jëm di ko jaarale ci yoon dana mel ni garab boo xam ne dañ ko waroon di suuxat di ko arrosé mu sax ñu bàyyi ko noonu xam ku nekk xam ne ne ci wow lay jëm naka noonu la xol mel xol itam féet biñ ko arrosé biñ ko suuxat ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala waxi yàlla wala sirru boo xam ne bii bu jógee ci nit ku baax la noonu la mel ne garab boobu rek day dal di wow koom rek borom day dal di alku waxtu woo xam ne nag yàlla àggale na doomu aadama bi ci koo xam ne kii matal na charte yooyu moo xam kenn la ci ñetti sëriñ ñi nga xam ne daañu leen waxtaane léegi ci soobee yàlla ku mu ci mënti doon rawatina bu fekkee ne fu mujj ci la na fab mbiram yëpp wékk ko fab mbiram yëpp wékk ko koo xam ne kii xamuloo dara ci xasu xamuloo dara ci xatte xam mënuloo koo dégg ndax da ngay daal di defee ne mooy fab sa bopp wacc yàlla jébbal ko doomu aadama te demewul noonu sori na ko ni mu demee rek ni nga xam ne kii tawat ba boppam jaaxal ko tawatam jaaxal ko mu dem ci docteur nga xam ne xamalatul boppam dara daf koy bàyyee boppam fu mu ko ne jaaral fi fa lay jaar lu mu ko ne def ko lay def lu mu ko ne wattu ko lay wattu noonee muy bàyyee docteur ba ak boppam rek misaalam mooy ni nga xam ne murid saadax bi noonu lay bàyyee boppam ak cheikhul murabbi bi mu misaal itam ni nga xamee ne ni nga yëkkatee sa doom seet koo wóolu ci xamam ak ci jëfam ak jikkoom ak farlam nga yëkkati sa doom jox ko nga xam ne bàyyi nga ko léppam doy na la xale bi itam bàyyi boppam koo ko koy yommat ak léppam loolu ba tey noonu la demee rek mooy li nga xam ne moo di doyloo noonu itam fi nga xam ne boo bëggee jàll ak dex
ci gaal bi moom mooy joow mooy jàdd mooy taxawal mooy di jiitu boo fi jógee sëriñu tërbiya bi ca topp mooy sëriñu tarqiya kenn ku ci nekk am na ñetti sart yoo xam ne war nga leen a matal mooy tax mu mat ko sëriñu xam ne bi na xam-xam bu wóor bu bari boo xam ne mu ngi tegu ci alquran ak hadis na am maanu bopp lu mu xamul bu la réeral daf naan la xamu ko te bu gisee keneen ku ko xam na la yebal ca kooka nga dem xam ko wala mu ànd ak yow dem xam lu ji ko wala mu xam lu ji ko ca kooka ñëw ne la diw nee na nangam ñëpp sàrt yooyu na ko matal cheikhu tarbiya mooy gi ci topp gannaaw bu melee ne kooku ba noppi na xam li ñuy wax psychologie mooy ilmu nafsi na xam bakkani doomu aadama yi ak seen misage maanaam seen tempérament na xam soppi ko jamono ak jaww ji ak soppi ko bu ci nekk lu muy jëf ci bakkanu doomu aadama ak lu muy jëf ci xolu doomu aadama xam itam xew-xewi jamono yëpp fa muy jóge ak fa muy jaar ak bu ñëwee na nit ñi war a mel ngir mucc ca xam itam nan la ku mu dal koo xam ne kii loola fëkk na la nan la lay delloosee yooyu yëpp daf ko war a xam moo war a tax mu nekk cheikhul murabbi cheikhul murabbi day nit koo xam ne jaamu na yàlla ba sap ak yàlla xam ne cëram yëpp làgg na ci yàlla foo ko nga xam ne foo ko gisee rek sa xel day daal di jëm ci yàlla nga xam ne boo toogee moom yàlla di la yëkkati nga jëm ci moom waxtu boo xam ne wax na boo xam ni day mel ci yow ne garab boo xam ne mar na ñu suuxat ko noonu lay mel ci sa xol noonu lay mel ci sa roo kon ñetti sëriñ yooyu ñooy ñu am Cheikh Ahmadou Bamba waxtaane na leen ci mu xam yooyu bokkul ak ni nga xamee ne doomu aadama melo yu muy judduwaale te melo wu ci nekk ni nga xam ne noonu la posen di reyee dundub doomu aadama noonu lay reyee dundub xol am jikko ak jëf yoo xam ne day wowal xol day tax nit ki dara lu jëm ci yàlla dootu ko sax te day fàtte boromam fu mu toll yooyu mu di ko waxloo nit ki te du daf ko koy wax rek génn ca waaye day ànd ak moom di ko ca wommat lool la cheikhul murabbi di def ak cheikhul murabbi ku nekk xam ne ne reggaay bu ëpp day wowal xol ku nekk xam ne ne nelaw yu bari day wowal xol te ku nekk xam ne ne itam bu fekkente ne sëriñ bi dafay daje nit ñi wax leen dem ñu dem te la muy wax du leen dugg boo xam ne balay dañ mu yàgg wala balay dañ ñu gis sëti leneen lu mel ne noonu wala ñu dajee teeg moom la muy jëmbat dana jafe lool ñooña bu ñu góorgóorlu dimbali ko ca dana ñàkk mat loolu moo tax war na ci bépp cheikh murabbi mu def li nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa daawoon def moo di sax jaww joo xam ne maanaam milieu boo xam ne da kenn du leen rax ba nga xamee ne seeni jàngoro wér na ba àgg ci melo woo xam ne dara duutu leen yàqal kenn duutu leen mën a wàll tawat ñooñee kenn ku ci nekk mu yebal la ci béréb boo xam ne yow itam da nga fay def noonu bu yàggee réew mi dana daj ñëpp jub loolu moo doon li nga xam ne noonu la tàmbali woon doxal daanu ko waxtaanee gën a leeral boo seetee dundam bu jëlee tuuti ci dundam da nga gis ni mu tàmbalee ak njàmbaar gi nekkoon ci moom ak dogu bi ak fit wi da nga gis ci loolu ne bépp nit boo xam ne bii jëriñ nga doomu aadama yi moo xam ci wàllu adduna la wala ci wàllu diine melaw nga xam ne moom nga war a melawoo daan ko waxtaane xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bii mu fi nekkee ci ndaaw bi mu matee dal ñu jox ko Cheikh Mouhamad Bousso mi nga xam ne nijaayam la moo ko dalal di ko jàngal ba am biiru jamono mu jox ko nijaayam moom nijaayam mu di tafsir Mbàkke Numbe ko koy amee ko di ko jàngal ba mu xawal ko alquran nga xam ne alwaam daal àddina la taj danna ak danna sa adaawa diggante boobu mu jóge fi dellu ca waajuram jàng ko farlu boppam ba wattu alquran ba tàmbalee jàng xam-xam dellu ci bu ñuy wax Cheikh Samba Tukulóor ki ñuy wax Cheikh Samba Tukulóor di ko jàngal xam-xam di ko jàngal ba mu amul ñaw amul yeewu mu dellu si waat xam ngeen ne tafsir Maba Jaxu bu muy jaar ci réew mi dafa fangoon sëriñ seeg borom xam-xam yeeg buur yépp yóbbu nekkoon fu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne moom ci boppam rey nañ ko ci toolu xare bu ñuy wax tomb waa réew mi waa Njaambur ak Bawol ak Kajoor ñëpp dañoo dellu si waat ñi ci gën a bari
Cheikh Samba Tukulóor moomu dellu siwul woon Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na ànd ak Lat Joor Lat Joor nag doyloo woon na ko naw ko bëgg ko ba nga xam ne bëggul woon di tàqali ko moom waaye Maam Mor Anta Sali mësula nangoo jaxasoo moom daf daan nekk rek ci dëkk fépp fu mu fi nekk mu dem ber dëkk bu ndaw boo xam ne du ko sori ba waxtu wu ñu ko bëggee gis ko waaye du jaxasoo moom bii Lat Joor ñëwee te sanc fu ñu wax kër Amadou Yàlla Maam Mor Anta Sali dem Pataar nekk fa Pataar boobu la ko sëñ Tuubaa fekk ba mu jógee Saalum ca Cheikh Samba Tukulóor ba mu dikkee fekk wattu woon na alquran di jàng foofu ci moom xam-xam di jàng ci itam ku ñuy wax Ahmadul Yadaali ma nekk ca Njaañ di jàng itam ci yeneen i ulama yoo xam ne jege woon nañu foofu di jàng bi nga xamee ne Lat Joor toxoon a kër Amadou Yàlla dem fu ñuy wax Tugeer Maam Mor Anta Sali daal di dem sañ ci foofu fu ñuy wax Mbàkke Kajoor ba tey jege moom noonu bi mu nekkee Mbàkke Kajoor Sëñ Tuubaa ànd ak moom ñëw fa xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali ñaari at la fa nekk dal di génn àdduna ñaari at yooyu fekk na Sëñ Tuubaa am na xam-xam bu doy waar bu bari ba taalif yu bari woy na ko di ko jàngale ba Maam Mor Anta Sali sax jàngale na ci téere yu bari woyam boo xam ne moom Sëñ Tuubaa ji boppam ak li muy ndaw ci at yëpp moo ko bind Maam Mor Anta Sali jàngal ko ay doomam ñenn ci ay doomam ak ñeneen lanaa wax ne ci at mi nga xam ne Maam Mor Anta Sali jóge na fi at mi ci tegu bi ama ay susi ndax susin la fi jóge maanaam bi gàddaay gi amee junni ak ñetti téeméer xam ngeen ne dégg ngeen ñuy wax ne ba ñu koy denc Sëriñ Taybu moomu nga xam ne moo ko jullee woon bi ñu àggee ca bàmmeel ya ba ñu denc ko ba noppi bi ñu fa daataan jóge te mu waare woo mu waare nee na Ahmadou Bamba ndax booba ku nekk xam na ne Ahmadou Bamba lañ ko daan wax wala Sëriñ Bamba wala Ahmad Sall ndax kañ ko tuddee bi mu ko woowee fekk mbooloo mi bari bëggulee jéggat mbooloo mi ba agsi ci moom mu dox tuuti ba won ko ne li ngay wax maa ngi koy dégg mu won ko ne dama bëgg mu jógee fii ma ànd ak yow ak mbooloo nu dem fekki Lat Joor bu ñu demee nu jaal ko ndax Sëñ Mor Anta Sali xaritam la woon lool ñu gërëm ko sant ko sàkku ci moom it mu teg la fa nga xam ne fa la tegu woon fa la Maam Mor Anta Sali tegu woon ah loo xam ne lii rek aajo woon na ko nga di ko xamal ah bët boo xamee ne ab àtte am na itam buy boo xam ne bi bu xaw a jaaxle la nga àtte ko mu won ko ne li nga wax de dem jaale ji ko ànd naa ci waaye nag dem mu di ma teg fenn laa dul def ndax rus naa malaayika yi di ma xool may dox jëm ci buurub adduna boo xam ne bii dama fi wuti dara ci yoo xam ne darajay adduna wala njëriñal adduna daa ngeen dégg itam ñu ne ni nga xamee ne baayam daana ko diggaale ak Lat Joor ak li mu ci wattandiku lépp ba daawul nangoo dëkk ak moom bi téewul loolu sax sëñ bi daana ko ci yedd amoon na teggin ba du jànl moom wax ko dara waaye daana ko bind di ko sànni ci kaw lalam di ko wan ne moom de moom ci jëmmi boppam bu doon moom ñii dana soreek ñoom ni penku soreek fawwu ndax kuy wut àddina ak kuy wut àllaaxira waruñoo àndu yoon te mënuñoo àndu yoon kon bi nga xamee ne war na leen loolu mbooloo mi dal di amuk séddalikoo ñii ñi ngi jaaxle ci nit daal doy na kii man ndax ñi nga xam ne ay baayam lañu woon ak ay maasi baayam lii ñu nekk te nit ñëpp kenn yeddu leen ci ndax jàpp ne bokk na ci li gën a jub moom xeeb na ko ba seexlu ko tey xaleel moom daal doy na waar am ñeneen ñoo xam ne itam seen xalaat moo di ne kii de du nit maanaam dafa xel mi dafa des ndax ji teraanga ak mii koom ak ji worma kuñ koy jox xam ne sonnuloo ci nga di ko wacc kooka doo nit ñooñu la doon tontu ci qaalu safihun li sarfi an humu basari way na leen way woo xam ne dafa leen a wan ne waaw jàpp ngeen ma dof ndax li ngeen bëgg defe ne loolu rek ay dara xam naa ne loolu du dara ba ma won loola gannaaw moo tax ngeen di ma teg dof weneen way ba ca def muy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaayisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bii wala su atlubu xayra al ilmi wa diini borom xam-xam ba jaxasoon ak Lat Joor la ko tontu
bi mu ko nee jéngal jëm ci fii kon da nga am ci am loo xam ne dootoo soxla woo sonn dootoo aajo woo dara ñoom moom la tontu ne ko ñu naan ma jéngal jëm ci bunti buur yi kon da nga am may yoo xam ne dana la doy ci jamono bu nekk mu ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko sakkuuma dara lu dul xam-xam ak diine ñuy ca way wa muy tawxiid ju sell ju sotte joo xam ne yet la woo xam ne dóor na ko képp koo xam ne fekkoon na la ci jamono yooyu la ba at moomu nga xam ne mooy junne ñetti téeméer ak benn nga xam ne ci la Mamour Anta Sali ca déwén sa la nelaw ca daaw sa la nelaw ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk feeñu wan ko ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi mbooloo mi ànd ak yow na nga leen yare li ñuy wax himma daan ko waxtaane ci kanam waaye bu leen yare jàngal ca at mooma la tàmbali fekk na li ko jiitu dañoon na ci réer waaye itam mënul woon a tëb leeral ko daana def léeg-léeg buy topp alluwee alquran ba mu yàgg muy gànneeru na lii de lu mag la alquran yàlla ji doomu aadama di ko jàng ba wattu ko nga xam ne fardu kifaaya la bokk na ci li nga xam ne day tax l'islam du réer ci kaw suuf nga bokk ci ñi ko téye alquran lu am solo la waaye am na lu ko gën a am solo bu ñu ko mësee laaj li ko gën a am solo li lan la mu ne xanaa loola mooy la nga xam ne mooy tax nit kooku bu malaayika yi waxtaan ci malaw la muy dégg la ñuy wax bu lawhul mahfuz bu xalima ga di bind ci àndoo gi ngay dégg ci jëmuy def loola mooy lu gën a màgg waaye wootewul woote goo xam ne bu bir la gu leer goo xam ne gii nee na nit ñëw leen ba keroog bis bi ko sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu mu dal di jóg dajale mbooloo mépp ne leen léegi képp koo xam ne toppoon nga ma ngir jàng te ngir jàng dong nga ma toppe woon demal nga wuti foo jàngee ak ku la jàngal képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg mooy jëm ci yàlla nga ànd ak man des ci muy xew-xew bu mag ci seen diggante coow li bari lool ñii féete wet gee di xëcc seen i xarit ñii féete wet gee di xëcc seen i xarit kenn ku ci nekk di wax sa xalaat ak na nga gisee mbir mi muy mbir mu am solo waaye li ci gën a itteel moo di ne rek li Imam al-Ghazali ne faridun an al-xullaani fi kulli baldatin ida asma al-matlub qanna al-musaa'idu mutanabbi ne kul ida kaanat an-nufuusu kibaaran ta'ibat fi muraadiha al-ajsaamu bépp boo xam ne doomu aadama bakkan bu rëy la ko yàlla jox boo xam ne fu sori la nar a jëm war a am wàllu rëy ci yàlla dana néew ñu mu àndal te nit ñi daañu ko wéetal dana dem ba defe ne moom doo nga nekk ci kaw suuf fépp foo jëm suñu borom ci boppam dana mel ne ku lay xiise ak ku lay dëngee di la teg ay natt di la teg ay métit di la teg ay tiis di xiir jaam ñi ñu di la soxare di la daw di la bañ bu fekkente ne nag yàlla jaamu boobu nar nag àggam dana ko wuññil ay biram bali jaam ñi umpale mu xam ko dana ko won itam def ci xolam ak dëgër goo xam ne fa mu jëm dana fa àgg te kenn du ko mën a wàññi bii mu defee loolu te mbooloo mi ñi ci ëpp gàddi ko dem ñi jàngi ñiy dem fa leen neex ña des ànd ak moom mu jógee dëkk boobu ndax xam ngeen ne ni ma waxoon léegi ne ci way yooyu mu tontu woon ñi nañu ne woyofal meneen doyadil meneen ba loolu xawoon na am ñoom aw naqar la leen defoon naqar woowu tax na moom mi leen di daw ba ne jaxasoo ñoom itam daañu ko ragal daañu ko wattandiku itam ba gën a pare moom taalibe yi ko toppoon itam ñenn ñi nga xam ne wax na leen ne bu dee jàngale bi mën ngeen a wuti feneen ñoom it am na ci ñoo xam ne seen xol yëg nag wéet ci moom ba mu nekk koo xam ne itam moom kese ak ñi mu àndal muy lim bu néew dong la àndal waaye ñooñu itam ba tey wéetali wuñ ko wéetaluñ ko ndax booba li mu bëgg leen dong la lim gis leen dong la loolu dong nga nekk ci xolam mu mel ne nit koo xam ne liir la buy nàmp ba bis ñu feral ko gisatul yaayam mënatul la nàmp noonu xolam di mel ci yaayam noonu
foofu Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol xam ne maam Mbàkke Bawol mu ne maam aram sancoon ba mu fa delloo gis ngeen xew ba fa am ndax doomu soxna li tubaab bi wax naan la grandeur est écrasante nit koo xam ne kii du sa sëriñ du sa dara du sa rakk la wala sa doom yàlla def ci moom loo xam ne foo toog yow da ngay mel ni ku dul dara te moom jublu ko sax waaye da ngay sew fi kanamam am na jumaa dama yoo xam ne mënuñu ko muñ te ngir bañ a tàbbi ci détails yi ndax waxtaan wi leneen la lu gudd la te loolu lu ci néew la dama doon def istishhad rek na nga xamee ne ca jàkk yi julli ji ci imaam yi waa Njatara joojee xew-xew ba ca amoon ba tax mu wax Cheikh Ibra Sarr jazaaka yaa xilli Ibrahima mawlaaka ak ñu wax Cheikh Ahmadul Kabir awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila xata tafuq bihi ya Ahmadul Jila wa lazim dahra adaban sayta biha man ay aw xamsa anha qaala aw qiila xew-xew la boo xam ne moo tax ñu gàddu ko fa mu dem sañ ci Daaru Salaam ñeenti at yooyu nag ci la sëñ bi wëndeelu ci la doomu aadama yëpp waa bu jëm si ci moom ba mu siiw goo xam ne nit ñi bari nañu ko xatal ko tax mu wëccati Mbàkke Bawol dem Touba loola itam saw li nga xam ne noonu la bëgg woon taalibe yi bañ a jaxasoo kenn li ma waxoon sànq ne dafa war a nit ki nga xam ne murab bi dëgg la dafa war a ber ay nitam la muy jëmbat ci ñoom bu ci jëmbatee ba mu sax ba kenn mënatu leen a yàq mu soog jëlee naa mu soog leen a bàyyi ñuy jaxasoo nit ñi waaye kenn ku ci nekk itam mu jox la kër goo xam ne da nga fay fas ñoom it ñu mbooloo mu mel noonu ñoom itam faj leen ba ñu yore noonu bu ko defee ñii di ko def ñii di ko def dana mujj jamono bépp ñu jub bari ñi kenn mënatu la yàqal bari ñi xam yoonu yàlla bari ñi mën a xet ci bindee fi bari loolu tax mu jógee itam Touba ba dem sos su maanaam sanc Mbàkke Jolof wala Touba Jolof foofa nag ak bari nit ñooñu ak it ñi nga xam ne ci famille yi nga xam ne ñoo daan nekk ci nguur gi te yàlla def amatuñu nguur dañuy dem di wéttali ko mbooloo moomuy dem ci moom di ko ñaanloo ak di làqu ci moom bari tax tubaab yi tàmbalee am ñoom it soupçon maanaam daal amuk ñaawu njort ci ne dana def ni Maba Jaxu defoon wala ni Ahmadou Cheikh defoon wala El Hadj Omarul Fuuti yi defoon wala ñeneen ak ñeneen ba loolu moo di li waral li sabab ak tukkee dem ci géej gi ba ni nga xam ne noonu la conseil privé bi dajee yooyu yëpp nag détail la yoo xam ne du ma ci tàbbi fii ndax li tax ma di kii moo doon wan misaal rek ci waa joo xam ne ji dafa jóg ngir war a xett li nit ñi faw mu dem wacc nit ñi beru mu di savant boo xam ne dafa war a inventé loo xam ne daf ko fi bàyyi nit ñi di ko jëriñoo ba addunay tukki wala muy philosophe boo xam ne dafa war a tëral doctrine boo xam ne nit ñi dañ ciy jaar moo xam lu jëm ci yàlla la wala luy sànq nit ñi itam faw bala ngay def daal loo xam ne lii da nga boole nit ñi benn nga jubal leen wala nga réeral leen faw nga beddi ko nit ñi nekk daru àll diiru jamono boo xam ne yow doo ngay nekk da nga wéet doo faale nit ñi loolu mooy li nga xam ne mooy li xewoon xew-xew boobu bu ñu delloo nag ci li nga xam ne moo waral waxtaan wi xam ne moo soxla loolu lépp mu di teggin ñooñu yàlla ñooñu am nañu seeni teggin yoo xam ne bu ñu matalee teggin yi nga xam ne moo dajale amatu naas maanaam nit ñi daj àdduna rek teggin yi nga xam ne ñoom lañ leen tëralal bu ñu ko matalee ba noppi ñoom it am na teggin yu ñu war a sàmmanteel yoo xam ne moo gën a bari moo gën a jafe nga xam ne suñu borom azza wa jalla du dañ di leen yar ci bépp xew-xew ba nga xam ne mat nañu sëkk ba taxawaayu doon gi ñu doon yonente bi sallallahu alayhi wa innaka la ala xuluqin azimin suñ sooga am ngërëmal suñu borom sooga mat gis nañ ne am na alim am na borom nitu yàlla koo xam ne dafa toogoon ba te dafa nelaw li ñuy wax murid saadix daañu waxtaani murid saadix de yan nelaw lay amee sëriñ boobu dam ca tolloo nga xam ne dafa war a jëf nag wutib sëriñ di seeti ko xam yàlla ku war a àndal dégg jëmm joo xam ne nit ñi dañu fay rang at ren ba déwén lay génn bu génnee ñetti fan lay faj aajo nit ñi di wax ñii li ñuy laaj di jox ñii li ñu soxla di waxtaan ak ñii ba mu demee toog fa di fa rang ba waxtu woo war a génn bi mu dikkee bi mu tàmbali di ko bëgg a laaj mu gis ko ni mu toogee jub mu penku mu tafli
mu dal di ne waa ji nga xam ne benn notion ci teggin yi nga xam ne moom la nit yàlla yi war a am rek réere na ko mooy formal bi mu ñàkk warmal penku jëlu la naa tàllal tànk mu jublu penku waaye di tëf li mu jubale penku kii daal benn secret suñu borom dénk ko daal di mën ko gannaaw te daal di xam ne kon kooku di murid saadiq ba xam nan la sëriñ war a mel nan la nitu yàlla war a mel dal ne xam ci kooku loo xam ne ñi ko xamul daañu fa toog ak mu ne ñu di fa toog rang ba ak te lam leen di wax wala lam leen di jox wala lam leen di defal du leen àggale ci yàlla def leen di sant rek moom yàlla mayal ko loolu ndax teggiin ci xol lay dugg xol mooy lan alqalbu mooy tekki xol ci arab moom la ñuy firee xol alqalbu nag du suuf woowu nga xam ne dafa toll ni nga bub loxo nekk ci dënnu doomu aadama ci ak li lunk jëm wetu càmmooñ nga xam ne mooy yëngu bu tiitee wala mu gis lu mu bëgg du loolu li ñu tuddee xol ci tasawuf secret la boo xam ne suñu borom daf koo def ci doomu aadama mu di mbóotam moo xam ne waxtu lu ñuy waxtaan buñ tuddee xol rek loolu lañ ci jublu sew sew la boo xam ne mu nga jóge ci alamul amri bokk ci secret yi nga xam ne mooy secret suñu borom nga xam ne moom la doomu aadama war a laabal ci ay jikko yu bon ni mu war a laabale yaramam ci sobe war a laabal yaramam ci tilim nga xam ne doomu aadama bi war naa ruus yàlla di déeyaaleen moom ci julli wala ci jaamu yàlla bi mu doon te xolam boobu setul na mu war a sete ba jublu ci yàlla nga xam ne loolu kon bokkul ci ay teggin mooy setam boobu xolam boobu mel na mu war a mel ñàkk mel na mu war a mel maanaam ci salte ci jikko yu ñaaw ba noppi muy jublu ci yàlla moo xam dafa tàllal loxoom di ko ñaan wala dafay jaamu yàlla di julli wala dafay woor wala dafay wër kaaba ba wala dafay def leneen lu mu mën a doon ba nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko def ci lislaam moo leen war a jëfandikoo nan lay laabale xol bi bu fekkee ne bëgg naa jëm ci jaamu yàlla boobu laabal xol ci li gën a jege moo di tuub ñetti sàrt la am na nga rëcc li nga defoon te fas yéene bañ caa dellu mukk te na la naqare bu tuubee jéggulu suñu borom soog a war a mën a ni nga xam ne kon laab bu muy julli jàpp na laabal yéreem ak bérébam jublu kon noonu la war a laabale xolam ci delloo si màggul yàlla gi teewlu ko ci xolam jéggulu tuub ba yaakaar ne xolam set na setu mu waxat soog a jublu ci borom tabaraka wa taala kon mu jéem a itam bañ bu ko mënul a dindi itam ci saa si mu bañ jikko yooyu nga xam ne nekk na ci moom jikko yooyu daañu ko waxtaane mooy jikko yi nga xam ne moom la sharia ak ŋàññi moom la lislaam ŋàññi te muy jéem fu mu toll jikko yi suñu borom sant ndax suñu borom kat jikko rek li muy yonent yi mu fonk yëpp ak ñeneen nit ñi baax na taggewu leen lenn lu dul jikko ji rafet inna wajadnaahu saabiran ni'mal abd innahu awwaabun yonent moom la tagge sayyidina Ayyuba alayhi salaam naka noonu yonent yi nga xam ne tagg na leen ci alquran yëpp jikko yu rafet la leen taggee naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf ne ko wa innaka la ala xuluqin aziim amee nga jikko ju mag kon suñu borom jikko lay tagg ci doomu aadama jikko mooy li mu fonk kon xol bu setee ci jikko yu bon fees ak jikko yu rafet yooyu ñu takkal ko ba mu mel ni mu war a mel kooku mooy ki suñu borom gërëm daan waxtaan yi dana leeral loolu du soobee yàlla daan wax gànnaay yi nga xam ne moom la doomu aadama di xeexe ba kanam boobu da yooyu dañ ci moom ba mu dugal ci moom ci boppam safaan yooyu te mooy ñu gën a rafet ndax ni ma waxee noonu la taggee Ayyuba noonu la taggee Ismaïla ak Idrisa daañu ñëpp noonu la leen taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu war na itam ne doomu àllaaxira amul dara lu fay jëriñ nit lu dul ci indi xol bu sell mooy xol bu sell ci jikko yu ñaaw yu sell ci boole yàlla ak dara doomu aadama bi war a dimbandikoo kon tudd yàlla bu bari ak di wéet di xalaat démbam xalaat ëllëgam xalaat fu mu jëm xalaat li mu def xalaat nan lay mucce di faral a wéet te di dimbandikoo léeg-léeg xiif ak ñàkk nelaw mooy wéy kon bakkan di noonam boo xam ne ci lu koy alag rek lu koy jëme
te muy loo xam ne doomu aadama war na ko tàggat ba bonam googu mu bon ak ñàng googu mu ñàng ak met googu mu met lépp mu nooyal ko ba dutu ko yàqal dara ci li ko yàlla sant ñu def ko dutu ko melal itam melo woo xam ne moom la yàlla bañ. al axlaaqul muhammadiyya nag mooy jikko yooyu nga xam ne moom la yàlla gën a sant mu mat ci jaam li ñuy tuddee gis bu rek la ko mën a amee moo di xëcc bu ko yàlla xëcc te xëcc googu dafa am ay sabab yoo xam ne moo ko war a waral xëcc googu bu amee fatx moo ca war a topp gis bu ak fatx googu ki ko am mooy ci mucc te mën a dimbali mën a xetlee léegi meraw mu di saadiq buñ ko seetee ci li njëkk a tàmbali moo di nit ki dana xam màgg gi suñu borom màgg ak foor gi mu foor ak diis gi mu diis ak sañ-sañ bi mu sañ ci doomu aadama bind ko fu ko neex jëme ko te lu ko neex jëfandiku ci moom te du ca ragal dara du ca seet ëllëg dara lu dul na ko neex lay def mu seet jaam bi li war moom ci digganteem ak yàlla ci ragal ko ak fonk ko ak jaamu ko ak teewlu ko ak dëgg ko ba du ko booleeg dara mu seet ne loolee mënu ko seeti bakkan bi nga xam ne dafa jëm ci di fan luy tax mu mën a jox xam-xam seytaane itam gemb bànneexam gemb adduna nekk ci kanamam yépp di ko wax dox bëgg a tax li ko war ci diggante mag yàlla du ko mën te bu ko mënul nga xam ne exposé boppam ci jëme ci alkande jaam bi nga xam ne xam na loolu ragal itam ne moom du mën a matal xàq jooju mukk te bu ko matalul musiba la koy indi mu seet ne mucc moomu dafa am bunt te buntu boobu ci doomu aadama lay doon yoo xam ne day dem jébbal ko boppam ni ma wax misaale woon sànq ci ni aji tawat bi nga xam ne jaaxal na ci boppam ni muy dénk boroom médecin bi nga xam ne moo koy faj muy seeti kooku nga xam ne balay gis kooku ci diggante bi mu koy wër te gisagu ko melo yi nga xam ne moom la war a melowoo mooy muy teewlu loolu ci bakkanam ci boppam toujours fu mu toll di ko def ci xolam bari tudd yàllaam bari ay xalaatam ëllëg bari ay awraadam mooy tudd yàlla ku nekk xam ne ne turu yàlla mooy bëreeg seytaane te seytaane lépp luy bëreeg moom war ngaa bari ndax seytaane du sonn mukk te waxtu woo ko daanee mu jógaat gën a ñàng gën a met ëpp doole na meloon te du tàggoog yow ba nga xamee ne yaa ngi xar-xarle ba bakkan bi rot seytaane du tàggoog doomu aadama bu mukk te du naaw bu mukk fu mu toll yaakaar na ne dana ko mën a xëcc ba jëmee ko ci yoon wi nga xam ne moom ci la jaar te sañoon ci la ñëpp di jaar murid saadiq bi day xam loolu lépp teewlu li nga xam ne noonu la situation bi critiqué li nga xam ne daal mu ngi nekk ci xatar mel ne ku nekk ci kéméju kàmb safara boo xam ne gii mu ngay jëmbax li xam ne bu xesee rek daanu ca biir mu xam ne noonu la xaalam demee muy wut nag boole farlu boobu muy farlu di wuti ki nga xam ne yaakaar na ne dana nekk fi moom buntu xettali bi nga xam ne mooy tax mu mucc ci yooyu buy wut cheikh murabbi boobu noonu la war a melowoo kooku nga xam ne melowoo bu ko matalee ba noppi waxtu wu àggee ca kooka nan la war a melowoo moom la sëriñ bi wax ne wa kun la da cheikhi ka maytin wudaa bayna yaday xaasilihi tantasha boo àggee ci moom da ngay mel ne ci kanamam néew bu ñu tëral boo xam ne du yëngu du wëlbatiku du def dara lu dul ki koy sang moo koy bittar ñi mooy yëkkati loxom mooy yëkkati tànk bi moo koy defal lépp lu mu koy def noonu nga war a mel ndax dafa war a moom ruptaa def bi dana teewlu dana xam ne sëriñ bi dafa nekk ci xadaratu rububiyya sëriñ bu mat sëriñ toujours nit la koo xam ne jaam la bu nekk ci jaami xadara ba te xadara ba mooy ci yàlla bi nga xam ne respect ba ca war nit ci mënu ko moo tax waxtu wu nekkee ci moom dana war ci moom ormal boo xam ne ji orma bu jafe-jafe sàmmontee la te dara lu ca manqué rek ak loram lay indi ndax sëriñ bu fekkee dafa nekk ci xadaratu rububiyya ni nga xam ne noonu nga war a sàmmonteeg ak ormaam boo toogee ci moom noonu mooy moom ci boppam namu sàmmonteeg orma boobu noonu war na koo sàmmonte diggante moom itam ormaam loolu mooy tax nga jëriñu te doo gaañu doo yàqule moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne ko kun la da cheikhi ka maytin wudaa bayna yaday haasilihi tantafi ñi nga xam ne xamuñu luy tasawuf te xamuñu lu dul yoonu sëriñ
bu ñu déggee loolu dana leen jaaxal mën naa am sax ñu dem ba weddi ko mu ne day ñàkk xam la ndax muy mbooleen yoon yëpp bu ci nekk ñi ca bind te xam yàlla xam sëriñ ba bind nañ ko muy yoonu Tijaan muy yoonu Murid muy yoonu Xaadir muy yoonu Chazili muy yoonu Dabaax ya képp bët boo ci xam ne gis nga seen i téere te xam seen i secret da nga gis ñu bind ca loolu ne noonu la demee kon nag képp koo xam ne kii weddi nga loolu wala nga di nga ko sa ñàkk xama ak sa réer donc nga xam ne noonu nga war a sàmmanteeg formay béréb boobu nga xam ne waa ji nga xam ne dafa bokk nekk abdun min abidil xadrat noonu la mel noonu nga war a demee tamit ci soppam ndax sopp daanu dem ci kanam waxtaane sopp yàlla ni nga xam ne noonu lay ba ci doomu aadama ak nan lay xëccee ak texe ak ni jaam ñi rawante fa kanamu yàlla ndax ni ñu rawante ci sopp yàlla ci seen xol noonu nga xam ne itam noonu la dëggoo comme ni ko sëñ bi wax ci sopp buñ sopp sëriñ bi nga xam ne mooy buntam bu jëm ci yàlla sopp bi nga xam ne noonu la ko war a sopp noonu la itam taalibe yi di rawante ci rawante gi ñu rawante ci diggante sopp sëriñ bi ak lépp lu leen di xamal nañ ko war a sopp ak la ko war noonu lañ ko rawante ci sopp noonu lañu rawante ci jëriñu ndax nit ki li nga xam ne doomu aadama ci nekk digganteem ak buntu maanaam su ko wan buntu yàlla lu mu gën a soppi kooka la njëriñam gën a bare waaye kooka moom sopp gam ko sopp gi mu sopp kooka moo ëpp njëriñ maanaam taalibe bi sopp gi mu sopp sëriñ bi moo koy jëriñ waaye sopp gi ko sëriñ ba sopp mënu koo jëriñ ndax sallallahu alayhi wa sallam ci boppam alquran suñu borom nee na ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa alam bil muhtadina ki nga sopp ba yéene ko njub taxul nga mën koo jubal yàllaa jubal ki ko sopp waaye nag ki nga xam ne moom moo la soppal boppam kooku moom mën nga koo jëriñ yàlla nag moom ci boppam moom mu bëgg jaam bi moo gën jaam bi bëgg ko yàlla moom ku mu bëgg xëcc la jox la texe kon yàlla mu bëgg la moo gën nga bëgg ko sëriñ bi nag nga bëgg ko moo gën mu bëgg la ndax ci bëgg gi nga ko bëgg la gën a mën a jëriñe waaye bëgg gi mu la bëgg moom mën nga cee jëriñe comme noonu ma ko misaalee bu ko defee boo nekkee ci kanamam xam-xam boo mën a am forme boo mën a am ci jaamu yàlla ak lépp mu gën boo xam ne seet nga ko ba mu leer na ne kii benn la ci sabab yi yërmande yàlla yu indi ci kaw suuf ngir xettali jaam ñi loolu lépp nga teg ko fee ndax waykat wax la ne wa man ankara aqtaaba bil ilmi kullahu misaalan mbirum bala am xam-xam jërul damu bala am ibnu baaxuwa dañ ko waxtaane ci beneen conférence nit la koo xam ne suñu borom defal ko buloon na ko buntam mu jaamu yàlla ba am leeru xol nga xam ne waxtu wu téenee kaw asamaan dana seen juróom-ñaari asamaan seen arasa kursi yu nga xam ne ab jotaayam lu mat ñetti téeméeri borom xam-xam daanaka daje mu di leen waar di leen yee waaye ci kaw jàdd bi mu jàdd benn yoon jéng jëm ci àdduna suñu borom alal na ko rek ci ngëm ga rek ci xam-xam ba ba nga xam ne dem na ba bind taalif ab téere ci wane ne yàlla amul nga xam ne kon kooku suñu borom sànq na ko sànq bu doy waar biir siis bi itam nga xam ne